HLM ñëw naa aussi Grand Dakar ba gis ko mu ni ma nag dinañu def émission bi te plateau bi dina ma indil sans Rosette ñuy def reportage yu am solo ba mu présenté ma soxnaam si nekkoon HLM moom tamit yàlla na ko yàlla yërëm. amiin amiin. ak ay ganam américain yu mosoon a ñëw Grand Dakar ma ñëw foofu noonu ci kër ga toog mu recevoir ma mais vraiment mu nekk góor goo xam ne daf ma marqué positivement ndax bu daan toog émission bu yéexee génn sax day dem si Bougane di ko laaj lan mooy problème émission bi lan moo tax génn ba ni ma fa quitté dem 2STV yàlla def bu mu wàññeekoo dama xool image Sen TV yi mais sama rangoon mënu ma ko téye ndax image yooyu ma ko doon jël moom la Sen TV utilisé woon pour rendre ko hommage vraiment di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana yokk ko leer te muy ku noble muy ku baax yéen tamit ñu leen di ñaanal fu mu yegg si aar bi yàlla yeggal leen incha allah waaw en tout cas loolu moom témoignage la boo xam ne